bokk na tamit ci feebar yi ëpp yi sonal nit ñi mooy feebaru colon. boobu mooy bi gën a sonal nit ñi, ëpp ay dégâts yu muy def te dégâts yi muy def ñu tuumaal ko yeneen te fekk na du ko. feebar boobu rek mooy def noonu, feebaru colon. te mooy feebar bi gën a critique, maanaam bi gën a sensible. ndax lan? nga dem ñu rajo ko wala ñu analyse ko gis ko, docteur bu professionnel dëgg ko man, te ci kaw la nan la koy mel ne mooy mu dem ba am góom. bokk na tamit ci feebar yi ëpp yi sonal nit ñi mooy feebaru colon. boobu mooy bi gën a sonal nit ñi, ëpp ay dégâts yu muy def te dégâts yi muy def ñu tuumaal ko yeneen te fekk na du ko. feebar boobu rek mooy def noonu, feebaru colon. te mooy feebar bi gën a critique, maanaam bi gën a sensible. ndax lan? nga dem ñu rajo ko wala ñu analyse ko gis ko, docteur bu professionnel dëgg ko man, te ci kaw la nan la koy mel ne mooy mu dem ba am góom, mu dem ba dagg. waaye gis nga li fekk agul foofu, benn docteur booy dem ñaareel mu seet ko ne la moom la, te bariwaane lu ñu naan moo dal te fekk na loola du feebar booba, colon bi la. signe yii tamit moom rek moo koy def daanaka. nga toog semaine wala juróomi fan wala ñeenti fan wala ñetti fan te doo dem warak, loolu colon koy def. colon mooy jur hémorroïde, mooy jur yeneen feebar yu bari, mooy seen feebar yu bari ci biir colon mooy seen ndey, maanaam mooy seen yaay daal ci gàttal. colon boobu day dal nit mu dem ba boo lekkatee du rees, wala ngay lekk semaine bu lëmm te doo dem warak te doo xam fu mu jaar. nga dem ba yàgg sa xel mi di teey gaaw wëlbatiku muy seeral sa mbàq gi, loo lekk rek sam xel teey gaa xel muy teey. saan mën na koo def, sugu sëpp mën na ko def, mais yi ëpp ci koy def mooy bu àndeek yi ma wax. bokk na ci signes yi ëpp yu muy def mooy day dem ba ñaaw loola njort, mooy yàq sa confiance ci nit ñi, nga tàmbale wëladiku yàq xel. moom mooy feebar bi nga xam ne day yàqum xel, moom day dem ba yàq sa xel mi. am na yoo mën naa dem ba dof loo leen, ngay xalaat yu bisaar, xalaat yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. mooy feebar boo xam tamit day géntuloo nit ki, muy géntu yu ñàng, jàpp ne dara la fekk na du dara. ngay ñaaw njort sa bopp, di ñaaw njort ci nit ñi, nga dem ba yàgg dootoo ñeme nit ñi, wala mu ragal loola, wala mu dem ba yàgg mu yàq sa fit wi, ngay tiit foo toll ba jàpp ne amee nga feebaru xol wala feebaru rein wala feebaru foie. ay njort kese, ndax ni muy doxee ci sa yaram, sentiment yooyu la lay jox, da koy yàq. muy sentiment yu sensible, maanaam yu sew. moom dangay dem ba tàyyeel loola, nga xam ne mbir moo sawaroon nekk ci xëy rek bakko, wala mu def la noo xam da ngay beru nit ñi, nga xëy daan liggéey xëy dootoo liggéey te doo xam lu war, nga toog rek tëju, wa ilaa nga mere nit ñi te fekk deful la dara nag. moom signe yi mi def dafa bari te lépp colon bi rek la. moom nag day funki ak a dellu, mooy butit gi ëpp ci nit. waaw day tàngalawu yaram, mooy feebar boo xam ne day dox ci yaram yi fépp. xam nga léeg nga gis nit naan la man dafa sama feebar daa am luy dox sama yaram wi, ñu naan la ngelawu seytaane laag ngelawu naag dara, colon rek. am na dañ dem ba jàpp ne sax liy dox mi ngi nii, muy ruux ci seen yaram wi, def ko sa romantisme, mu yàpp ne am na luy dox sa yaram. te boo demee kër docteur ñu analyse rajo buñ gis dara, ay mouvement la yu butit gi def rek. boo demoon ca boutique gi boo ko photo doo gis dara. ak yeneen yi muy def ëpp na loolu, ëpp na ko foofu. nga dem ba ragal nit ñi, ragal ci sa bopp, ñaaw njort sa bopp ci ay feebar, ñaaw njort ci nit ñi. waaw dalay découragé loo ci lu bari, te feebaru colon rek la. kon mooy feebar bu soof la. moom nag gàncax bu rek koy fañ moom tamit. ressources naturelles yii nga xay day jóge ci garab yi, ay meññeet, jàngale nañ ko ba tàyyi. waaw
bokk na ci yi ko gën a mën a gaaw a faj mooy bu xasee dal nit ki war nay nàndalu par 15 jours yu nekk ci lay dóor niñ ci nàndaloo anamu da ngay ngëpp sa loxo ba mu fees ci xobi lay dóor nii nga ngëbaat ba mu fees nga sotti ci bool wala pot wala siwo nga tibb daqaar baa nga tibb bisaab am ngëpp sotti ca boo am ci ñaar yooyu doy na bisaab wala daqaar nga tàngal 2 kaasi ndox wala 2 kaasi genn wala sot ba mu baax nga sotti ko ci upp ko ba julli timis ba noppi wala ko tey gee foo ko naanee ci diggante boobu nga xëy ne ba mu set nga naan ba sa biir fees te guddi googu bu reer loolu war nga ko defar par 15 jours yu nekk parce que bokk na ci yi gën a mën a décharge bokk na tamit saa boo xëyee nga wut 2 xobi laurier nga togg ko baxal ko ci 2 kaas na xob bu ne kaas bax ko ba mu bax ay yoon nga comp war nga def ca teggi ko bu sew nga naan kaas suba ba ca ngoon bokk na ci bala ngaa tëdd nga lekk 2 pomme te saxal ko bokk na ci nga wut tàndarma ju tooy 2 kilo ba 3 nga togge ko diwu olive mooy nga tàngal diwul ba mu tàng nga sotti ko ca tàndarma jooju wala diw gi tàng nga jël tàndarma ja sotti ca jaxase ko teggi ko ub ko nag soo xëyee suba teel nga jël ci 2 doomi tàndarma xelli ca diw ga ak kuddu daa di naan diir bi ngay jël tàndarma bépp xeetu ñam wala naan nga doon naan te am suukar nga wàññi ko bokk na ca naan ndox mu bari waaw bokk na ca lekk poire bokk na ca lekk naanaa yooyu mu wax tamit noonu muy faje colon bi noonu lay faje hémorroïde waaw kon yi koy faj yu bari la tey nga wattandi ko pat buñ toggewul ndox ak lépp lu ñu saafe diw wattandi ko café gu bari wattandi ko ataay ju bari bàyyi lépp loo xam ne xeetu suufu meew la baa muy meew sax far benn boo dee lekk gerte tamit na yam amande baax na mais day yam 5 doom day na ci bët bu set bu dee ci côté boobu yii moo lay génn ci situation boobu maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp amoon nañu yéene tudd feebar yi benn par benn bam jeex suñ kemt lay kàttan waaye lii lañ amoon ci waxtu baneen yoon dañ leen dellusiwaat waxtaan ci feebaru ndig yi waxtaan ci feebaru varicocèle problème xuuxaan yeeg problème mu awra yeeg yi tax mu feebar yi tax mu tuuti yi tax muy dellu te même colon boobu bokk na ci li gën a mën a delloo awra waaw bokk na ci tax yi ko gën a mën a delloo maa ngi nuyu ñëpp siyaare ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.